Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk julit yi, mbokk talib yi, ñu ngi leen di nuyu. Fiñ leen baxoo nuyu moy Darul Khudus ci ndigalul Serigne Mohamed El Muntaka Mbake di Khalife General de Mouride, ci ndigalal Serigne Ahmadou Makhtar Mbake mi nga xamne moy Khalife Darul Khudus, ci ndigalal Serigne Cheikh Mbake Madina ak Serigne Cheikh ak Serigne Mustapha Mbake mi nga xamne moy Khalife Guy Mbind. Melna ni moy jotaay bi nga xamne mom lañu baxo def at mu nek ngir fatali koko Serigne Touba radiyallahu anhu, moy bis bi nga xamne mom le Serigne Touba bayiko won ci ndiarim ñew fi ci Touba dekkale ak boromam. Bis bobé nak lañ leen di fatali mu wara yemok ñaar fukki fan wala fukki fan ak djurom ñent ci wéru septembre bi. Mbokk yi dañuy daldi jox kaddu gi rek Serigne Ahmadou Ndiaye. Mbokk julit yi, mbokk talibé yi, ci ndigalul sunu kilifa gi tok Serigne Ahmadou Mokhtar ñuy fatali ci ndigalul jeuri ñom di kilifa ak yoon wi Cheikh Mohamedou Muntaka. Bis bi nga xamanteni ni baxoon nañ leen ko fatali muy magaluk Touba, di bis bobi muy depo fukki fan ak juroom ñent ci mois de septembre wala ñaar fukki fan yi ci mois de septembre. Serigne bang koy fatali mbolem julit ñep umma islamiyya bepp fep fu way mëna nek ci biir réew mi ak bitim réew Serigne bang la koy fatali. Fas nañ ci yene amal nak ay jataay waxtaan ngir fatali ni Serigne Mohamedou Mustapha daan yare wane it ay exemple ci ñimu yar. Waxtaan yooyu danañ ko ubbee ji Guy Mbind insha allah ak yenn ci buntu kër yi njaboot Cheikh Mohamedou Mustapha yi. Danañ amal itam exposition bi nga xamante ni baaxoon nañ ko amal ginnaaw bu ne ginnaaw suba la màggal ren ñu koy def ci jàmbaari Serigne Touba ja di Serigne Darou Hassane Ndiaye, doon model ci ab talibé, doon model itam ci ab jullit ni mu war a melokaanoo ci sàmm ormay Serigne Touba ji ak sàmm diineem. Danañ amal itam mbale mi nga xam ne baaxoo nañ daan ko def di ko barkeeloo itam ca jeexitali Cheikh Mohamedou Mustapha yim daan taxawoo bis bi le 13 septembre di ajjuma ji sës ci màggal. Serigne baa ngi ciy woo mboolem talibé yépp ñuy soññ mboolem ñi aju ci diwaan bi ñëpp ci buntu kër Cheikh Mohamedou Mustapha ak njabootuk Guy Mbind gépp bàyyiwuñ kenn. Ñuy yëkkati suñu kaddu ci turu Cheikh Mohamedou Mustapha mi nga xam ni mooy sa jëwriñ ji la nekkal ci njabootu Cheikh Mohamedou Mbarke ak Guy Mbind. Kon nag Cheikh Mustapha di soññ rek mboolem bokk yépp ak talibé yi ni nga xam ni ni lañ ko baaxoo def mooy niñ ko dundalee fii ci Darul Khudus insha allahu noonu la joxee ndigal ñu fas ko yéene dundale noonu ci fépp foo xam ne kër Cheikh Mohamedou Mbarke nekk na fa rawatina fii ci Touba Guy Mbind. Kon mu ci soññi ñëpp mbokk yi ak talibé yi ñu ànd dundal ko. Kon fu ab julit nekk loolu jar na nga bàyyi say soxla ñëw fi ngir am jégalu suñ borom. Moo tax Serigne Mustapha nag di woote ak di soññee mboolem talibé yi ak bokk yi ñu dundale ko noonu nga xam ne ni la ko ko tedd ki soxlaa ñu ko dundale. Loolu la Cheikh Mustapha waxoon suñ ñëwee rek Serigne bi ñu woote ko di fedli lépp nag muy talibé gi ak kilifteef gi lépp mi ngi koy fedli fedli waale njaboot gépp di jébalewaat boppam. Di sant Serigne Touba bu baax a baax mi nga xam ne moo waral bis bi ñuy woote fii ci Darul Khudus tamit bisam muy xadimu rasul njabootu Cheikh Mohamedou Mustapha gépp ak njabootu Cheikh Mohamed Lamine Bara xadimu rasul gépp dajaloo ci sunu ginnaaw wajur di Serigne Ahmadou Makhtar ñu koy xoolee jëmmi Cheikh Mohamedou Mustapha te mat ko sëkk ñooy yëgle bis bii nga xam ne mi ngi am insha allahu fukki fan ak juróom ñeent wala ñaar fukki fan ci weeru septembre wii ñu jublu ñu fas ko yéenee defe nag fii ci Darul Khudus. Njabootu Cheikh Mohamedou Mustapha gépp kër yépp teew tàmbalee ci kër Serigne Cheikh Gayne Fatma, jaar ci kër Serigne Mbake Madina, jaar ci kër Serigne Dan, jaar ci kër Serigne Aliou, jaar ci kër Serigne Ibra, jaar ci kër Serigne Saliou,
jaar ci keseñ fallu ak seen jigen ñi fi nekkon seenu njabot nek fi ci seen chamiñ yoy lepp luñu def massa def jëme ko ci cheikh mansour safa ak serigne touba ñu and ci ak ñom xamé wuñu goor ak jigen njabot gep ñi ngi tewu fi ci ginaaw serigne amadou makhtar and ko ak njabotu cheikh mamadou lamine bar khadim rasoul di bokki tam liggey bobu ci njabotu serigne touba gep ndax le tambalé cheikh mamadou mustapha bi fi serigne touba jugé mu wutuko ci wutinu jafé wa wu sello wa ba lepp ak ci fi tay lepp rafet mo and ko ak rakam yu teddi cheikh mamadou fadil and ko ak serigne abdullah lahad serigne abdul khadir serigne saliw ak sen rak yu teddi ñepp bok ci liggey bobu ba trace bi ex fi tay alhamdullilah rabbil alamin di len wo ci bis bu teddi bi ci darul khudus nga xamne moy ñibisik serigne touba ci touba ci dekk bu mu gënalona fonk di wo ñepp ñu mëna ñu tew ci bis bi nga xamne moy bisu khadimu rasul moy ak ñibisem delulat ci sunu borom joge ci liggey bu tedd bi mu don liggeyal muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ñibisi ci dekkam bi nga xamne moy dekk bu tedd moy toubal makhrusa kon ñi ngi len ci wo goor ak jigen mag ak ndaw julit yeb umal islam yeb kon nañ ci yalla yu bok jam ñu tambalé ko ci bismillahir rahmanir rahim egalé ko ci alhamdullilah rabbil alamin ma ngi yëkëti sama kaddu ci ndigalul sunu kilifa baye ahmadul mukhtar mbacke khalifa cheikh muhammadul mustafa ak cheikh mohamedou lamine djemi nak liko waral moy serigne bi mi ngi fatali bis bu mag bu nek ci suñu kanam li bis bi cheikh ahmadou bamba abdullah wa khadim rasulih ñibseewon touba di fukki fan ak juroom ñent ci wéru muharram ci atum 1927 bi liggey bi maté mu joxon ndigal cheikh mohamedou mustapha ko waxtu wu liggey bi maté fi ndiarém na nga ma yobbu touba ta bu xat dam su lolou amé nak lepp lu ngeen sumbati dana ko agalé lolou nak cheikh mamadou mustapha défé ko nako serigne touba défé won nako serigne touba bëggé won bis bobu nak mo déllu ci baye ahmadou mokhtar jot ndigal ci cheikh mamadou muntaka diko fatali julit ñep diko fatali yoonu mourid web diko fatali bokkam yi mbokal serigne touba yépp ci fatali gogui ñi mu bokkal serigne touba mi ngi tambalé ci kërug bopam gi di daru khuddos ba ci kër cheikh mamadou murtada bayiwul kenn ci digënté bi diko fatali bu baax itam mbollem jabotou serigne touba li tambalé ci soxna fatidia mbacké ba ci soxna maymounatou mbacké laylatul khadr ñi ci digënté bi ñepp tabbi nañ ci biir ñi mi ngi koy fatali it bokki serigne touba bokki bopam yi li tambalé ci kër serigne mor diara mi mu bokkal lepp ba ci kër serigne massamba bayiwul kenn ci digënté bi mi ngi ci soñi julit yépp di ci soñi talibé yépp rawati na nak mbollem cheikh yi nga xamanteni dañoo aju ci daru khuddos ñom bis bi seen bis la kuy ñew na leen fi fekk kuy dem na leen fi baye mi ngi koy fatali itam jumtukaay serigne touba yi di keur mam cheikh ibra fall te serigne cheikh jemb fall nek ci bop bi ak lepp lu aju ci mom serigne bi neena mi ngi lay fatali bis bi mi ngi koy fatali it mbollem ñim bokkal rew mi ñepp te li ci jital ki nek ci bop rew mi ak mbollem ñukoy jappale ci lamuy liggey serigne bi nak mi ngi digal talibé yépp fofu way mana nek li serigne touba gënon bëgg tay ngeen ko tamu ci bis bi nga def ci yitté bu baaxa baax loolu moy lan njangum alcorane mu sel te tewlu ko selal ko lum gëna bari moko gënal def ko adé cheikh abdullah wa khadim rasulih cheikh ahmadou bamba khasaayid yit luñ ci man ñu jang ko te selal ko def ko adé serigne touba liggéey bobu nak mi ngi ci jital daré kamil ji ci touba ak daré kamil ya ci ndiarém ak darul muqti bu ko tuddé melna ni man nañu yobalé daré yi aju ci kër serigne touba yépp ci réew mi bayiwul kenn mi ngi ci soñi itam diko fatali mbollem ñi mu bokul diiné ji muy turuq soufiyé yi ci sénégal fuñ fi mëna nak serigne bi mi ngi leen di fatali bis bi te di leen ci soñi ndax aw yiwu la te yiwu serigne touba ñepp ko bok te mom du xatal lu serigne touba yaatal ni ko serigne touba yaatal rek non la bëgg mbir mi yaato non kon mi ngi koy fatali ñepp te di ci bayyi xel ñepp wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ma ngi nuyu bokk yi fi dajé ak bokk yi ni deglu di len fatali bis bi nga xamné mom lañu djiblu bu ñaar fukki fan ci tam xarit fukki guddé juroom ñaar fukki guddi ci tam xarit muy magal nga xamné mom lañu defal sëriñ bi muy sëriñ touba bis bi nga xamné bi ci lañu bisé touba
Nous avons une fête ligne de chaque couille pour comment la terre aussi, comment te tel. Nous avons le Seigneur de la Fonque. Nous avons dit que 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 nous jangi ci khassiru sikrulahi sirwar te moytu yepp nga xamni tara nañ ko ci dëkk bi muy l'islam tare legui dañu ngi wax ñepp de xamna magal gi Seigne Touba motax ñu def ko kon nak mourid yepp ak julit yepp ñoko bokk ku mëna tew na nga tew ci ñaanal julit di ñaanal rew mi ñaanal l'islam yalla def jamm ci rew mi ak nawet barkel delu ci jamm ñu ngeen jëf kon mbokk yi bis ba ngogu ñu di leen ko fatali bu baaxa baax muy fukki fan ak juroom ñent wala ñaar fukki fan ci wéru septembre wi ñaar fukki guddi la ci wéru tam xarit bis bi dal bisub tonawu la ku bëgg jamm bëgg yokuté bëgg ngeerëm na nga ñew ci bis bi ndax lepp fess na ci del ndax bis bi Serigne Touba dajé ak boromam mu koy fay nuro wut ak benen bis wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.